أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخير خديمه إلى يوم الدين. mbokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. yow mi déglu waxtaan wi, mu ngi sàkku ci yow nga julli ci ngën gi mindeef sallallahu alayhi wa sallam bala ngaa wéer, donte danga naan sallallahu ala muhammadin. mbokk yi, ci waxtaan wi jiitu ñu ngi tëje woon ne koor, woor weeru koor dafa bokk ci jaamu yàlla yi suñ borom santaane. koor nag li ci nekk ci ay ngëneel kenn mënta wax lépp. weeru koor képp ku sàmmoonteeg moom di ko woor ni mu ware dina texe ëllëg yawmal qiyaam. moom la Cheikhuna al-Xadim wax ci faaza alladina xaafawu ala siyaam shahrin bihi ughliqa baabun lil iyaam. boo dee woor bëccëgu koor gi moytu lépp luy yàq koor te yàlla rekk tax. bu guddee ngay naafila ngir jëmm yàlla ji rekk, sunu borom dina bég ci yow, di nga daje ngaramam. moom la Cheikhuna al-Xadim wax ci shahida xaaliqul wara lissaaimin fi ramadana bi rabaaxul qaaimin. yow mi woor, Sëriñ Tuubaa nee na di nga am ñaari mbégte. bi ci njëkk mooy booy dog, ndax muñ gi nga doon muñ di la yàlla terewoon danga soxla ko, muy lekk ak naan ak yeneen yi dagan, te ñu bàyyi loola ko bëccëgu koor. waxtu dog nag ñu ne la yooyu yépp mën nga ko def. ma ne mbégte bi mooy booy dajeek sa borom bam lay fay ci jëfe lim la santoon. mooy lakum lada alfuturi wal liqaa'i yaa qawmi furxataani bittiqaa'i. te boo dajeek sa borom mu di la fay sa koor gi, di nga ne yàlla daa baax rekk, waaye defaluma ko lu may faye lu toll ni. ndax xéewal yam lay faye xéewal yuy sax dàkk la, du jeex mukk. moom la Cheikhuna al-Xadim wax ci ajru lladi maa indahu laa yanfadu ajrun kabirun maa taraahu nafadu. ma nga siin suñ borom yi du jeex, moo tax ak payam di rëy te du jeex. Cheikhuna al-Xadim nee na bu la suñ borom di fay ci ngay xam dëgg dëgg ne yàlla ku tedd la, ku tabe la. ci ngay xamee tamit ne payu yàlla amut fu muy yem. mooy sa taalamuuna anna rabbakum karim wa anna indahu ujuran la tarim. may yàlla di defal ñiy woor weeru koor, xéewal yim leen di faye day sotti ko rek, bari lool di baawaan. te lépp loo xam ne nëbët nañ ko ci ay daraja ëllëg yawmal qiyaam daañu am lépp. moom la Cheikhuna Xadim wax ci hibaatuhum inda al ilahi waafira naalul muna fi darajati al axira. seen koor bi ñu nekke woon ci weeru koor, yàlla da leen ci yëkkati ëllëg ba ñu kawe lool ñoom ñi woor weeru koor. maanaam da leen ciy defal daraja yu kawe. li doon ay njariñ tamit lépp te seen naafile yi làmboo ko, suñ borom da leen koy defal. mooy li Cheikhuna Xadim wax rafaahum bi ramadana rafiu nafaahum bi salawaati nafiu. bokk na ci li la woor weeru koor di jariñ addina ak alaxira mooy fegal gim lay fegal gàcceg addina ak gàcceg alaxira. di la musal tamit ci sawaraw addina ak sawaraw alaxira. moom la Cheikhuna Xadim wax ci nafau siyaami shahri fi daarayni
fiikum al-aarayni wan-naarayni. bokk na ci ngëneeli weeru koor sunu borom da ciy tijjil ñiy woor bunti àjjana yi yépp ay tijji ko. moom la wax ne abwaabu jannaati naimi futtixat lissaa'imiina wal jamiicu fataxat. bu ëllëgee nag Cheikhuna Xadim nee na ñi doon woor bu ñu duggee àjjana daañu sant yàlla lool ngir weeru koor wi mu leen digaloon ñu di ko woor, ndax moo waral xéewal yu rëy yi ñu am. mooy shakartum allaha ala shahri siyam sa tadxuluuna jannatan doona iyaam. ndax nganale gëleen suñ borom di ganale ci àjjana bu ñu fa duggee dina neex neexaay boo xam ne dina leen fàttaloo bépp coono bu ñu mas a jànkonteel ci koor. mooy li Cheikhuna Xadim wax diyaafatul baaqi ladal jinaani tamxu ala as-sawmi bimtinaani. li Cheikhuna Xadim wax lépp nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. mbokk yi nanu góorgóorlu bu baax ci woor weeru koor, sàmmonteeg li ci yàlla santaane, di moytu lim ci tere ngir mën a yaakaar xéewal yim ci digge yépp. mbokk mi yow mi doon déglu waxtaan wi moo ngi sàkku ci yow muy julli ci ngeen gi mu def sallallahu alayhi wa sallam, donte da nga naan sallallahu ala muhammadin. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. sallallahu ala muhammadin.